waa dëkk bi waa koñ bi waa Sénégal génn leen. Mon fils est parti en Espagne dans les gales. booy dërëmu Mali doo ko lal laa la wax. yow ma dimbali la su ma la bayoon nga dem keroog kon heure bi jën yi lekk nañ sa rasa yi bu yàgg. Père Soloxo bul ma tardeel am na gaal guy rocceeku tey 3 heures du matin lijjanteel ma sama moonin balaa may tàkk sa kaw. Rastaman 3 heures du matin nga wax de mbaa fesul. yow booy Rastaman yow man maa ñàkk fayda sax nekk fi ba léegi di dagg sante yow xam nga lu ma bëgg nga génn sama kër wala ma woo police gaawal. lan père bàyyil yooyu waaye li lu si police uti yow tamit. ah kon dafoo da ngay def lu ndeke tapet nga. allo waaw kooku. allo waaw papa man la Malick. alhamdulillahi rabbil alamin. mon fils est vivant. mais foo nekk yow Malick da nga dugg Espagne. non papa mujjewuñ dugg dañoo daje ak jinne avant ñuy egg Espagne quoi moo tax ñu retourné. jinne mel mi ngeen dajal si ndox mi. jinne ku dajeeg moom waxuma la retourné waaye soo amul bopp dangay katakay ni dof ngay def xoolal waxuma foo nekk ma jël si la gaaw. non papa jarul ngay ñëw fii dafa xaw a bëri nit quoi sama xarit bi ñëwoon kër ga ku ma waroon àndal Espagne xoolal ma ko foofu si koñ bi nga ne ko mu ñëw jël si ma maa ngi yoof. sa ban xarit booy Rastaman bi. voilà moom la papa. waay booy Rastaman baa ngi nii taxaw sama kanam ak boppam bu ngand bi maa ngi koy wax léegi mu ñëw jël si la. laji suluhu ma jëm la. waaye du jàmm xaali Malick mu ma doon woo léegi nee na seen gaal gi mujjul egg Espagne jinne lañu dajal laa la wax. père nga ni lan kon Milk dafa waaj a dem ba yegg Espagne naan dafay retourné waaye père Milk donc la waaye. waa booy luy dunq. waaye ragal la nga naan ma ay yee man su ma xasoon ba teg sama tànk ci gaal gi Espagne ba dee rek mais du ma dellu si Sénégal. waa jërëjëf man booy Rastaman du ma fi nekk di wax ak yow Malick bi ngay wax ragal de moo la tane ndax moom dem na bay waaj a egg Espagne mais yow yaraax sax eggagoo fa. wuy ma Malick nee na mu ngi yoof demal jëlal ma ko soo ñëwee dinaa la may 2 junni. ok père cak. lii yëpp yaa ko teg sa bopp Malick sa baay bu la ne bul dem waxu kilifa waaw la sant de. pourtant nag xoolal demoon nañ bay waaj a egg Espagne mais dañoo jékki-jékki rek jinne yi commencé génn ci gaal gi di mattaate gaal gi jaxasoo. matt nag Malick kon yoonu gaal yi ay jinneeg yooyu yëpp am na si. waaw papa yoonu ndox bi lu nekk ngi si ñi ngay fay sa xaalis ñu lay yóbbu sax li ñu lay wax ak li ngay gis soo demee ba ci gaal gi du doon benn ñoom dañu naan la ay day am ay gilet ay gaal gi gaal gu mag la comme bateau lu nekk lañ lay wax ba nga joxe sa xaalis te loolu yëpp dara du ci am lekk ba suur sax pour nga def ko problème la gaal gi ay 10 jours lay def si ndox bi su guddi xasee jot problème yi commencé jinne yi commencé génn di mattaate di coxotaanaate. Malick lu may dégg noonu coxotaan. waxuma loolu Malick yow foo jëlee xaalis boo paasee bi ngay dem ci gaal yi. Malick yow laay waxal goro yattoo liggéeyoo taxawaalu ak naan ataay rek ak doxaan nga fi nekkee tontu ma foo jëlee xaalis boo duggee ci gaal gi. papa kayitu kër gi laa tay la banque ñu abal ma 800000. yaa kon Malick sama kayitu kër nga sacrifice yaa osé tayle moom kayitu kër xaral ma ñëw yow. per xaali moo ngi dem de jàpp si géral ma ko gànnaay lay jëli xam naa ko. mbol de per xaali. xaali pusal sama kanam xaali dégage. laji suluxu tegal mbol de bi waay kii doo ko lal de xoolal ma lay koppañ de yaa. xaali barki sëñ nga ci faal soo toppul sama kanam dinaa la ngàdd mbolde bi. maa ngi daanu yeesi. Malick fais sortir mon kayitu kër avant que je te bàcc la mbolde. xaali toppal ma fugg ko mbolde bi yow. toppal